asalaamaaleykum mbokk internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat sëriñ Aliou Niang xam-xam tey nag sëñ bii dañ fi amoon benn laaj kii nee na moom day faral di def lu mu teg rek dañ koy jël mu doon laaj loo ko ci mën a baaxee loo xam ne da koy aar di leen wax nag bu ngeen soxlaa sëñ bi numéro baa ngi noonu di daw ci suufu vidéo bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bismillah sëñ bi. waaw yi aaraate tey dimbali nit ki la muy yor mën a taxaw yooyu bari na mag ñi yiñ ci daan jëfandikoo surtout nag ki nga xam ne tey day teg rek lu mu teg rek mu jël tey dina am yu ma ci maye yoo xam ne ay xam-xamu tegtal la waaye dina am nag yoo xam ne dinaa ko joxe ay saar la yoo xam ne danga koy bind incha allah ñëpp nag mën nañ koy jëfandikoo nii ma koy waxee bi ci njëkk nag li muy njëkk a bàyyiloo xel nit ki muy sa alal fi nga koy teg na nga ko xam bu baax ndax sàggan léeg-léeg dina indi loolu dëgg la waaye alal joo xam ne moom jëm ko koo sàmm ba sonn am na nag tur yoo xam ne dinaa ko joxe ay turu rawxaan la koo xam ne alalam lañ koo jël ba pare muy koo xam ne dañ koo sàcc ba noppi bi may njëkk a tàmbaleeg nit ñi nag mooy basmala nañ koy def 21 di ko musoo ci wàllum sàcc loolu booy tëdd rek def ko bis 21 bismillahi rahmaani rahim mooy basmala nga def ko 21 tëdd incha allahu taala guddi googu sàcc du la tiim ak sa du fa dugg client du fa ñëw kër gi sa jinne du fa dugg ngelaw du fa dugg te da nga nelaw si jàmm yeewu ci jàmm incha allah dégg nga mag ñi nag bu nekkee ñoom buñ demee bu guddi jot dañuy jàng cours yi 7 fois waaye cours yi léegi du ñëpp ko man am na ñoo xam ne mokkaluñ ko léegi nag buñ demee 21 basmala rek baax na daal di si teg ñoom dañ def ko si 7 fois def bismillahi rahmaani rahim 21 fois léemoo ko tëdd dégg nga incha allahu taala kenn du la fa jëlam incha allah bu fekkee nag mën na ko day ut signal li xam-xamu tegtal la waaye lu doy waar la alal joo bañ ñu sàcc ko wala ku ko sàcc du ko jariñoo da ngay wut signal nga xooj ko boo ko xoojee ba mu fanaan nga jënd ndox nga dindi signal bi jël ndox mi alal joo ko wis kenn du ko sàcc macha allah te nag lu ci gën a doy waar sax mooy boo ko wuggee sa nag mbaa sa fas ku ko sàcc faatu est-ce que waaw ku ko lekk ku la ci client wala mu lekk ko ci anam mu la neexul faatu macha allah kon nag boo ko koy wëggee na nga ne ah samay doom ba mu des samay doom waaw boo ne bisimilah neel ba mu des samay doom na ko gis waaw moo tax signal dafa doy waar mala mu doy waar la dégg nga mala mu doy waar la kon na ci nit ñi bàyyi xel bu baax a baax a baax dégg nga na ko ñëpp it jëfandikoo nii ñu ko waxee beneen bi si topp it muy ki nga xam ni tey bu tegee alalam rek dañ koy jël na wut reenu kaani mu dëbb ko wut reenu xay mu dëbb ko wut yaxu ginaar yeel ba nag moo gën waaw mu dëbb ko boolee sunguf yooyu bërëb boo xam ne loo fa dugal ñu jël ko fa boo ko fa wisee keroog la fa jël di jeex te ku jëlit ku dugg foofu naan da ngay jël dara balaa ngaa ñëw ñu feeñal la waaw moo tax loolu dafa jara xam bu baax a baax a baax ci wàllum kuy jël bu fekkee nag dañoo jël alal ja ba dem ba noppi te loolu jar na xam de da ngay bind sóoratul tabbat yadaa mooy saaru tabbat yadaa moom ngay bind dégg nga mooy sóoratul lahabin moom ngay bind soo bindee saaru tabbat yadaa ba noppi nga ibbi miim yëpp nga jël liñ jël alal ji liñ sàcc nga dugal ko ci miim comme bu fekkee oto la nga bind fa oto bi nag boobaa da ngay bind bu yàggu lekk laa ko defal benn waaye si Toyota la xam nga ñu ngi ko jëlee bitim réew dégg nga mais xam nga Europe doo ko fa yónnee naan koy ay kiiwal ba ma ko defee ba noppi dama wut dugub xooj saafara si kaasee ko dugub bàyyi ko noonu weer ko ba mu wow ba mu woowee ma dem sottil koy ginaar te ginaar dafa am ko moom nga sotti leen ko waaw boo amul it boo ko mënul dem sotti it wol xale rek gën a ko demal këppal ko ginaar yee di lekk fe ginaar gis na ginaar bu ñu lekkee dugub bi bay wëraat ba xam dugub bi des na di kës la ilaha illallah mbir mi doo yow résultat bu gaawee noonu kay doo xam fu mu jaar am na solo waaw rak tat la kay moom amul demal ma ñëw dafa gaaw de waaw dafa gaaw dëgg la damaa xëy rek sa waay woo ma ne ma feeñ est-ce que waaw dégg nga
laata garab yenn yi ñu ko yónnee feeñ na dégg nga waaw lan tabuura rawaan la xaatim bi xam naa dinaa ko mës a génnee am na xaatim dégg nga moo sàlla sax dégg nga boo ko biddee wala lan tabuura kii waaye maanaam lan tabuura alxuraan la kii waaye sànq rek laa génnee xaatim bi yaa barxayula moom te wax naa ko fi waxati ko moom kay bërëb boo ko bind léegi mu feeñ kay waaw léegi kay luñ la jëla bindal ci kawam yaa barxayula rek ana sama téléphone ba sax yow ma téléphone moom lépp loo ko bind wala fu ñu jël nga daal di ko fay kii bind incha allahu taala sànq rek maa ngi ko génne sànq rek maa ngi ko génne dégg nga kon yooyu doy waar la kon nit ki buñ ko jëlelee kon mën na koo jëfandikoo niñ ko waxee dëgg la muy barxayolaa googu moom nii lañ koy bindee su ko defee nit ki daf koy bind ci fi nga ko jël bu ñu jëlee sa alal nga fexe matt nag moo xaw a jafe mooy matt yi nekk ci lal jeex na nga rey ko fa incha allahu taala wala xaatim baa ngi nii sànq rek laa am ku ma koy bindal mbaa dina leer sax xawul leer de lumière bi mooy taxaw boo ko jege si lee xam naa waaw xaatim baa ngi nii gis nga moom mii rek day bind sànq rek laa koy bind dëgg la moom mii boo ko bindee jëlal li ñu sàcc nga dugal ko man sama carte grise seen jëlal ma dugal ko fa taf kay mu feeñ macha allah man nag maa ngi koy bindee 75 la dégg nga kenn ko bindee sànq loolee la fay dégg nga dëgg la waaw waxuñ nag ñu jël si yow xaalis moom dafa gaaw a tas te sàcc gi bu defee ñetti fan mënoo koo yàq dégg nga waaye bu fekkee ay oto ay kër yooyu mën na def sax juróom-ñaari fan waaw comme suufu jàmm am na ñoo xam ne seen suuf bañ ko sàccee kenn xamul yeen at la xamatuñ fi suuf si féete ñu jënd kër duñu xàmmee bërëb bi man xàmdan bu doy noonu man foogoon naa ne amul waaye ndakate mu ngi si dëkk bi dëgg la dégg nga ñu jël suuf soosu patamee ko dégg nga am na femme bu ma ci doon ñaanal ndeysaan ku baax suufu maamam dégg nga te Europe moom la juddoo yaroo fa dégg nga suufu maamam la doon ñu jëndi côté ñaar bi ba mu ñëwee fekk fa ay nit def fa tool di fa bay Sénégal lay gën a neex am koo xam ne commencé na fondement dégg nga te titre foncé la waaw titre foncé am koo xam ne gumba la waaw dafa jëndoon dégg nga amoon na borne yu mu fa defoon mu toj ko waaw waaye paa buy wax danaan sama bâtiment mu toj ko toju bâtiment borne la fa defoon dégg nga wax ci bay kii ma ne ko boo ko mënee may de mën nga koo may waaye boo ko mënul may moom yaa nekk ci dëgg paa bi tëkku na ko ba ma xamee ni lii du sotti lu nekk laa ñaan ah illa sama loxo la dugg kooku du ku ñu galgal waaw koy wal àdd ak sëriñ bu bëri histoire dëgg la dégg waaw am na ci loo xam ne buñ ko liggéey si mbott ku la liggéey yàqu waaw boobu waaw songal gën a mag ci nit ñi déggoo li ma moo xam chef d'état wala ku gën a rëy ku dàqa wuti gàlla ba ko songee du mujj macha allah du mujj fenn kon yàlla nañu yàlla suturaal amiin amiin te musal ñi nga xam ne tey dañuy am seen alal ba noppi ñu toll fee bëgg a tas alal ji wala yàq alal ji te loolee naka nit ñi di maytandiku ndax li ngay jël sa wërsëg la rek da nga koo yàkkamte nag dégg nga ndax kenn ku nekk buñ ko newoon sa wërsëg de nangam la ci heure bind jox ko këyit la danga def attention bañ koo laal wala bañ koo jeexal dégg nga mas naa ko wax benn waaye ma ne ko gis nga wërsëg bañ ca tuddee ay sëg la ca jël war a des waaw ndaxte loo xam ne moom si sëg rek la lay dugal te sëg mooy armée rek waaw mooy wër sëg kon nag sëg nag moom la lay ciy dugal moom daanaka jarul di tëbaka dal waaw ndax lu waay am damay dégg sëñ Mata Seck Mbooloo di ko wax naan lu waay am ba mu wala mbaa lu waay di wut ba mu ko teree koo nelaw armée yi mu dem fekk fa ku ëppale wut te mu nga fa tëdd dëgg la kon yenn ni jaru ko de waaw sànq rek benn gone ngi jël mbali day jaay jubali xam nga loolu baaxoon amul njariñ wax lu du dëgg si loo xam ne ab 5000 francs nga wax lu du dëgg léegi su ko defee yow man mën naa yëkkati ne la am nga dem te ka nga doon fenal mënoon naa ñëw ma ne ko nañ dem rek la ko nene dëgg la te loolee amul njariñ ngeen jéggal ma ci kàddu fen gi ma wax waaye daanaka amul geneen kàddu googu mën a tudde yooyu amul sens dégg nga kon gone yi ni ñu jubal dégg nga ndax loo am
yàlla la waaye loo ñàkk yàlla la dëgg la kon yàlla yàlla barke amiin amiin jërëjëf mucc ak amiin jërëjëf basmala bi na ngeen ko fonk incha allah yàlla yàlla barke amiin jërëjëf waaw kon ñoo ko déggandoo mbokku internet yi loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci loo xamante ne loolu teg ñu jël ko di leen waxaa rek numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon